nekkaat ak ki nga xam ne moom mooy Samba Diouf nekkoon tamit xarit ki nga xam ne moom mooy Bébé Laurent Samba ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. bàyyi fàttali ñu tudd ak sant bi. Samba Diouf laa tudd. Samba Diouf ki nga xam ne nag moom mooy Bébé Laurent nekkoon sa xarit. waaw sama xarit la woon suñ xarit la woon ñun ñëpp. waaw ñun ñëpp suñ xarit la woon. waaw ñun ñëpp am nañ naqar. am nañ lu ñu metti mais lu ñëw tamit dañ koy sante yàlla. ndax wax na ko sànq yàlla moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu ñam dund da ngay ñam dee. ñun ñëpp dañ koy sante yàlla dëgg la xale la de mais fii am na ñoo xam ne ñoo jiite famille. yor famille bi yëpp xëy ñëpp yaakaar leen yàlla jël leen. waaw ñu koy sante yàlla ñooy sant yàlla bu baax. waaw dañoo jugee stade di ñëw ñu ñëw ba station M3 taxaw foofu ñu ne ñu dafa def choc ñu toog tuuti ambulance romb ñu yóbbu ko si samedi bi tamit ay ngoon ñu woowaat ñu nañu génn àdduna. waaw noonu laa ko yëgee te man tamit dama gëm ne ku def choc buñ ko taxaw woon nuñ ko war a taxawoo sax amaana du demee ni mais man ñu ko fekkee waxuñ ma métti na noonu ndax Sénégal fii da ngay gis koo xamante ne amul doole sax lu ndaw da koy dal ngi ñëw ñu lay négliger ba yenn affaires yi fekk la hôpital yi yëpp la te tamit doomu jàmbur boo ko téyee di ko faj ba mu génn àdduna nga war kaa jox ay mbokkam ñu jébal ko boromam mais depuis samedi ba mardi nga téye doomu jàmbur chaque jour nga naan tey suba ëllëg ngoon loolu tamit neexut sax si ay mbokkam waaw ñun ñii def ay xaritam sax neexut si ñun waxuma la ak ay mbokkam. waaw day mel ni day am lu lalu si suuf ndax néew kase boo ko téyee koo xam ne dundatut jox ko ay mbokkam ñu jébbal ko boromam waaw. ci loolu nag ñu ne ki nga xam ne nag moom moo di Bébé Laurent moom bu mu defee choc am na yenn hôpital yoo xam ne dem nañ fa mais fu ñu dem duñ ko jël ba CTO lañ ko mujjee yóbbu. waaw Pikine la dem ak hôpital bi jëluñ ko mu de ñu yóbbu ko CTO. waaw kana hôpital yi tamit xanaa liggéeyuñ. waaw métti na trop mais koor bi nañ ñu ko jox ñu denc jébal ko boromam comme que wàññeeku na ba pare mënatuñ ci dara tey ñun ñii ñëpp fi toog buñ ko mënoon a indiwaat du man du ñii mais benn booy bu ko si mënoon a indiwaat lum laaj danga koy def pour mu ñëwaat mais mënuñ ci dara yàlla moo ñu bind ñun ñëpp te moo ñuy yóbbuwaat waaw ñun ñëpp dañ siy jaar dañoo jiitu rek waaw nañ ñu jox koor bi ñu jébal ko boromam di ko ñaanal yàlla. waaw ku baax la woon ñoo doon ànd si lépp. bilaay ba fan yee rek am na benn waay bu ko bëggoon a jox avance 80 000 rek dañoo toog di waxtaan bilaay mu ne ma su ma jëlee 80 000 dama koy jox sama yaay mu bàyyi jaay taabul bilaay walaay taalaay 80 000 kese ba sama seex bi di ko wax lii 80 000 mënu tax sa yaay bàyyi jaay taabul mu ne kon damay teg la ñaari avance ndax mu bàyyi jaay taabul bilaay ba si lënd bii passé la carte d'identité war a génn waaw. ñu koy ñe ku baax la woon moo soo toog si moom ba muy wax si nit boo koy wax si kenn sax danaan la loolu wërsëgu àddunaam la boppam rek moo ko ñoroon boo ko waxee mu ne la man damay nekk champion te boo yëpp dama leen di jàppale billaay wallaay taala. mu nekkoon ko ambitieux ku bëggoon développé ci li nga xam ne mooy làmb. waaw bëggoon na làmb billaahi man mii dama doon ànd ak moom ba jàmm gën ba suñ koñ bu muy dem si Laurent bu mujj bi rek ñoo ànd bu koy Laurent di wax defaral sa carte d'identité nga wut licence ñoo fa àndoon di dem fu mu dégg làmb mooy fa da lay wax ñu ànd fa dem loolu boo yëpp mën nañ ko kaa seedeel ku gëmoon làmb la waaw gëmoon boppam yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljana. waaw ñun xamaguñ ba xam Laurent yëg na ko wala yëgoo ko kanam mais sama même booy bu mu waroon bëreel jàmm gën sax booy boobu ñëw na fi booy yëg nañ ko mais xaw ma ba xam Laurent yëg na ko gisaguñ ko fi tam. waaw amul benn mbër tamit bu fi ñëw pour kii jaale. amul benn mbër bu fi ñëw tamit pour jaale. booy bu mu waroon a bëreel daal gis nañ ko fi mu ñëw jaale fi ak booyam it mais gisaataguñ fi keneen wax dëgg yàlla bu ñëw suñ ginnaaw. loolu nag maanaam yéen li ngeen di ñaan mooy ñu jox leen koor bi. waaw ñu jox ñu suñ koor wala bala ñoo ñëw fee dara di fa xew ndax fii ak suba bu ñu jox suñ alal dinañ dem jëli ko te buñ demee wax dëgg yàlla dañ ñu koy jox force nañ ñu jox suñ alal koo xam ne génn na àdduna même bu génnutoon àdduna sax si affaire soog la génnee àdduna génn àdduna jox ay mbokkam ñu delloo jébal ko boromam loo siy def boo paree nga def ko si mais téye koo xamante ni génn na àdduna di ko galaasi comme si doon ñoom seen papa wala seen yaay duñ la téye di la galaasi waaw dañoo xam ne amul loxoom jotut ginnaaw mais bu si doon kenn koo xam ne seen papa wala seen yaay loxoom jot na ginnaawam duñ la téye di la galaasi koo xam ne génn àdduna jox ay mbokkam ñu jébal ko boromam moo gën. kon da nga jàpp ne problème de moyen la. problème de moyen la ak jaay doole xaw ma ñoom daa am luñ ci soxla xaw ma daa am lu lalu si suuf.
waaw xaw ma lan lañ wax la ñuy def nag wax dëgg yàlla mais depuis samedi ba léegi ñu ngi ko téye koo xam ne soog la génne àdduna depuis samedi ba léegi nga téye ko di dawloo ay mbokkam waaw samedi ba léegi boo doon def autopsie war naa pare sax xanaa ba léegi nga téye doomu jàmbur naa ko tey ëllëg suba ngoon nañu jox kii ñu dem jébal ko borom ñaanal ko yàlla moo gën waaw ñu ngi koy wax yàlla na ko yàlla xare aljana yàlla na ko yàlla bu dee yàlla xol rek lay fay yàlla moo ko wax yàlla na ko yàlla fay xolam ndax borom xol bu rafet la yéenewut kenn lu bon loolu ñëpp mën nañ ko kaa seede yàlla na ko yàlla xare aljana si barke alxuraan waaw. ñaan yàlla may na xolu muñ. mbokk yi ñu ngi toog ki nga xam ne nag moom moo di Moussa Diop nekkoon xarit ci nga xam ne moom mooy papa ñu gën ko xam ci bébé Laurent. waaw ñu ngi lay fay waaw. Moussa Diop laa tudd maa ngi dëkk cité municipal fii nii. waaw sama xarit la woon moom sama nit bi booy yëpp samay xarit lañ sama xarit la sama rakk la waaw. tey ñu woo la ne la Moussa def na soog après ñu dem hôpital ñi naan fii fees na fii lañ ko yóbbu ba moom mujjee ñàkk ba kanam. mais loolu noonu yëpp boo gisee maanaam ñu koy waxee sax loolu noonu yëpp si tardement bi ñàkk doole bi la ak ñàkk maanaam sax ñu koy woowee sax maanaam gars yi dañ ñuy jaay doole boo buggee dégg-dégg parce que nit ki mënul gaañu samedi du poson du dara liñ ko jox accident kese yaram bi dara yaaku si nga téye ko depuis samedi dimanche lundi mardi tey ñu leen woo ñu naan ay kayit bi tribunal la jëm mais tribunal lu fay dem mooy ku ñu rey wala koo xam ne kay par défaut la mais par ndogal yàlla la yàlla buy jël du tàggoo si yaa ngi dégg li xew xam naa ba am na ba pare nañ ñu jox suñu koor moo gën. waaw te ñun fii ba suba nag bu ñu joxoon suñu koor ñun ñëpp dañuy dem si doo jëli ji ko incha allahu rabbi parce que suñu koor suñu nit la woon suñu lépp la woon. accident man fekk na ma xam man dama demoon voyage Casamance démb si guddi ma xool démb laa ñëw démb waaw parce que tam feeraa ne woon si Ziguinchor ñu woo ma expliqué ma ko bañ ma expliqué nag dama xëy rek ñëw waaw ku baax la woon moom bu fekkee yàlla moom xol bu rafet rek lay fay nga xam ne moom nitu aljana la ko waaw parce que deful dara ñu koy topp ndaw la nekkoon na si yoonam jàppale na yaa ba keroog combat bi fii war na Seydina Mohamed combat bi mu jeewul am mu desee xaw ma ñaata gars ba ñu waxee la leen wax saaku ceeb laa jënd ak bidon diwlin kon kooku bëgg a jàppale yaayam la ko waaw ñun ñàkk nañ mais yaayam tamit ñàkk nañ mais nañ ñu jàppale si koor bi loolu mooy yoon parce que lii nii tamit du yoon li ñuy def nii baaxul nit ki gaañu depuis samedi ñu war kaa jébal boromam ba mardi fii nii gars yi dañuy xëy di liggéey xëy di dóori waar amaana nag ñun amuñu doole wala amuñu benn wéerukaay boo xam ne ni war nañ fa dem sax ñu jox ñu suñu koor mais tamit bu ñu fa demee tamit ñun am nañ xadaat boo xam ne bu ñu taxawee foofu force dañuy jox suñu koor parce que suñu nit la ko waaw. yéen jikko nga xam ci moom. waaw jikko yi ma xam si moom bëri na waaw benn maanu na ñaaru dugg si problème mu jàmbur waaw ñetti mooy loolu jàmbaar la xëy liggéey la xam ànd ak booy ni yaa ngi gis booy ni génération bi ñëpp ay génération ñëpp des na sax ba si ay jàmm ngeen ñëpp ko xam. parce que kii la tuddee woon boppam sax Laurent bu mag war na Seydina Mohamed dañ doon dem jaamu ngeen toog di boo yëpp ko xam amul problème daal maanaam li ma la mënut a wax daal sikk moom amu ko moom loo xam ne moom ñun maanaam tey jii nii mun nañ toog di ko ragal buñ ko jébalee borom moom dara dina xew déedéet ragaluñu loolu sax war na Seydina Mohamed fekkee yàlla xol rek lay fay non. ci loolu nag moom mu nekkoon di bëre est-ce que ki nga xam ne nag moom mooy Laurent mu yëgee li nu mel ñëw na fi. Laurent man xaw ma ne ndax yëg na ko parce que nit ki moom lay wax na la leer quoi xaw ma ne ndax yëg na man démb laa ñëw mais nag gisaguma ko fi waaw mais xaw ma ne ndax yëg na ko parce que tamit doo wax loo xam ne tamit xamoo ko waaw loolu la mais amaan tamit Laurent ba bu ko yëgee dana ñëw quoi loolu laa gis parce que nitam la woon te jàmbaar rek quoi waaw ñu koy ñaanal rek yàlla xaaree ko aljana yu gën a kawe. waaw di ko ñaanal moom ñu sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul teere ko parce que Baay Faal la woon quoi waaw Baay Faal la woon yaaram la woon waaw te amul loo xam ne tamit ñu ko koy toppee. ñaan yàlla may leen xolu muñ yéen ñi nga xam ne yeneen ay xaritam ay frère am aussi ay sœuram yàlla may leen xolu muñ àdduna di mel yàlla bu soxlaa ñëppay ñàkk ñu ñaan yàlla tamit yàlla yërëm ko xaare ko aljana incha allah merci beaucoup.